asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi fi teew ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di teg suñu nuyoo nag ci loxol sëñ maam Cheikh bi mu jot lañu ko mboolem ko fi teew ak ñu fi teewul ba ci suñu kilifa bopp di sëñ Mountakha wax ji mën naa bañ a gudd dañuy tënk rek ci xam ni dëkk bi ñu nekk muy Touba sëñ Touba da koo sant ngir liggéey ak jaamu yàlla yàlla baaxal nag ñu dëkk rek moom di ay taalibeem mu am lu mu bëgg ci ñun waaye am lu mu bañ ci ñun lu di digal ñuy jëf aw yiw ak di ko yéene ak di ko wax te kuy jébbul da ngay wax aslamtu nafsi wax ne jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira te sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ni bari na ñu ñëw fii di jàmbat waaye àdduna rek dañuy jàmbat kenn ñëwut fi moom di ko jàmbat lu àllaaxira ngir xam ne lu ñuy ragal duñ ko gis lu ñuy tiit duñu ko gis comme sëñ Tuubaa dañoo defal noonu nekk sunu avocat ba ñépp yëg ko wax ni wa innahum fa in xasawka yaa ahad li xamlatin lam yashriku bika ahad wa innahum abdaanahum la taqdiru ala balaaika lidum fi yashharu qulubuhum laysa tamilu abada illa siwaaka min huna ila xada lakina ma talassusi jawaarihi afdaahum li aqbahi alqabaa'ihi fala tuwaaxisu bi ma la yanqusu wa lahu muhabbi lazi la yanfau yallaahu yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyub kon loolu leer na dëgg la ñu ngi juum def ay càggante waaye sëñ Tuubaa dafa ñaan suñu borom mu jéggal na càggante yooyu ngir xam ne du ak doy rek ci balaa yi suñu borom daan teg ñi koy tooñ ñi koy